jumaay kër Mbay Fall jooju biñ koy liggéey sama kër ma nga foon am na taalibe boo xamante ni daf ni ma sëñ bi de dama laa bëgg a wutal ay bunt ma ne ko bunt yi nu mu demee mu wax ma ko ñaata nga ciy def mu ne ma nag ma nga nekk ca Kolda ku ñu wax sëñ Ousseynou Diouf mooy jëwriñu mbokki taalibe yi féete Kolda ma ne ko def loola indil ma ko mu indil ma ko ba jox ko sëñ Ngagne Ndiaye ma nga ci kër Mbay Fall bi dégg kàddu yi dana ko xam mooy lañ jafe ca fenêtre yi bunt ya ak fenêtre yi ñu def ci jumaay kër Mbay Fall ji ma demaat ba mu yàgg nit ñëw ne ma damaa laa bëgg a karleel fii ma ne ko karlo yi boo ko nattee nu mu toll mu ne ma nangam ma ne ko nañ ko yóbbu ca jumaa ja am ku ne ma dama laa bëgg a defaral ab bibliothèque ma ne ko bibliothèque bi boo ko xaymaa ñaata la mu ne ma nangam la ma ne ko nañ ko def ca jumaa ja yàlla xam na ne gis nga kooku bibliothèque ba ma doon defaral boo demee ci sama salle bi ci kër Mbay Fall damaa toog dong nit ñëw ne ma sëñ bi dama laa defaral ab bibliothèque ba indil la ko boole ca taabal boole ca bureau ku ñëw sax ca salle ba fi seet gis la mel ni bureau ak chaise ba da nga waaw sëñ moom lu muy doy bureau mbaa dafa am bureau fekk ko doon defaral donc kat moo ma defaraale loolu lépp indil ma ko te sant ma ko yëguma ba mu koy defar da ko defar ba mu sotti donc mu indil ma ko kon képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyal sëñ Touba ngir jëmmi yàlla na la wóor ne sa jëf du neen tey du sa jëf du neen ëllëg boo buubu woon sa alal jëpp def ci na Seydina Abubakar defoon it ba ko yonent bi laajee loo fa bàyyi mu ne ko yàllaa ko yonentam wallaahi xasim foo geestoo da nga fa fekk yàllaa ko yonentam ci sa kër ci lu ma xam ci lu ma dund ci lu ma leer kon loolu yi nun ñëpp nañ ci góorgóorlu danoo jaayante ngir yàlla sunu jaayante googee la koy dëggal du ay waxe kese waaye jëf la fu fi waay féete di taalibe murit kër ga nga féete jàpp ko te fonk ko fu fi waay teew di taalibe murit kër ga nga féete fi luñ fay def bu la ca kenn mënta yàlla tax loolu mooy dëgg waaye fuñ la waxee kat ngay joxe ngànt te bari na ca loolu doo ca nu ngoo joxe ngànt léegi la ma am mbokk taalibe bu moo koy wax koo xamante ni yow ay manifestation yu ñu doon def donc fu ñuy tege yaa nga cay teg te bu ñuy teg ca daayira doo teg loolu foo ko teg yow boo ne sëñ bi jaral na ma dara waxoo dëgg yow ci sa bakkan nga nekk ak ci sa bànneex ak nax sa bopp loolu warut jékkut jaaduwul rafetut lanu war nun ñëpp mooy yeesalaat sunu jaayante dëggu dëggal te sellal jëf yii ñuy jëfit ñoom ñii tamit may dalli di ko seere ndax wax moom léegi fépp lay dem liggéey yi may def lépp li tax nu jekk ko yéene la ak pastéef ak yitte rek du leneen man danaa xëy du ma amul dépasse yàlla seere na ko Amidou Ndiagne dana xëy tool yi daara ju mag ji dana xëy ne ma sëñ bi da tey jii nàngam waaye dana xëy nag mu jóor ma jal boo xamante ni du ma xam nu ma koy def nag noonu mooy dox yi na suñu borom de waaye neeli fi moom te bañ koo booleeg dara te muy dëgg ci yow rek loolu daal mooy sart bi bu la nit ñi tax def xam nga léeg-léeg nit dana dem ci barab suñ borom ubbi ko fa wala muy def dara te yàlla rek tax yow am noo ko gise wala am noo ko déggee nga ne ah naa jéem a def ni diw amaana la dikkal diw dikkal ma man nga caa noor newet ca te du tax la nga bëgg nga am ko doona toog ci Manarul Huda ci cant gi am benn taalibe bu jóg ne ENA la defe naa ne fa la nekk fa am daal concours bu mu doon def concours ba mu doon def lam ca waroon a def la dugal ci biir cant ga waaye laataa concours baa jot am na lum ca def te moo jël pee ñu di ko wax sëñ Moussa Thiaw moo jël pee ma ni leen taxaw leen ku ci bëgg a jël pee ba ni damay def ni Moussa Thiaw def te dëgguut Thiaw day ndaara ngay dem damay wax lu wér di nit day dëggu di def pas-pas bu wér waaye diw def na rek nga jóg di def te la ngay def wérut du la dikk dara man ngaa def ba fukki at te du la dikk dara maa ngi koy wax sëñ Fallu mi léegi bari waa na ko nekkoon kër sëñ Saliou te léeg-léeg boo ko gisee sax man nga ko yéeneb sarax fan yële dama faa dem jiili sekk mi nekk ci kër ga nuy waxtaan ma ne ko waaw ana diw ak diw mu di ma ko wax mu ne ma diw de fi mu ne sareetu mbaam la yore di ko dawal saa su ma ko rombee ci taxi faaw ma yëkkati ñaar téeméer jox ko lu ko waral sëriñ bi daa bañoon lool nga ne ci daara ji di yar ay jurak di yari xarak di yari nagak lu ne nga di ko yow yaa ngi wut yàlla bëgg a wut bool ko boole wut adduna munte nekk dafa am ron kilifa nu nees cay nekke mooy tax nga mën caa jariñ mooy bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi da ngay gis koo xam ne nam waroon a yërëme gone yërëmewu leen noona
bu fa jógee boo dee kër sëñ Saliou laa nekkoon ñu xoolaat ko waaw loolu léeg-léeg nga bëgg a tuumaal li ñuy wax naan léeg-léeg ngay ñaan sax ñaan du nangu nga bëgg a tuumaal yàlla fekk yow lii tax suñ borom nangu sax ñaan da nga caa nekkut ci yow la yaa ngi fees dell ci sa xol kañaan te képp kuy kañaan yàlla du nangu sax ñaan kuy rambaaj yàlla du nangu sax ñaan kuy jëw yàlla du nangu sax ñaan kon yow yaay seetaat sa bopp li tax li ngay ñaan suñ borom nanguwu ko boo nekkee ci doon kilifa it te am loo xamante ni yaa ngi ko fa doon wut te amewoo ko fa it delluwaatal ci sa bopp ndax yow lim la digal yaa ngi koy def lim la tere yaa ngi koy wattandiku noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na nu sunu borom dëgëral ci siraatal mustaqima dox suñu diggante ak seytaane te musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa képp ku fi teew aaja joo man di yore yàlla mi am kattan ak tawfiq la nga bëgg di ko nësëre ko mébal yàlla na la ci sama borom jóor ci adduna ak ci àllaaxira ba nga am ci loo xamante ni jàppoon nga ni loola doo ci àgg ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam te dara bañ ciy génn suñu borom te mbokk nu defal mujj gu rafet yàlla na nu yàlla defal mujj gu rafet